mangi opéré digënté Tata Fatou Lobé ak police mbay. Ah? Ku né xamné na nak sama Tata Fatou Lobé dafa mëna top car. Yow loy wax ni? Mais sénégalais buñ doon 100%, 99% yépp né lañ police mo togn. Li du togn, li yoni la. Ah, yoni nak. Sénégalais ñi ngi leen di déglu dé, lan mo leen lér né police dañ ko yabal? Koy wax ak man wala kumay déglu war na xamné li police mbay def ni kuñu yabal la, du kuñu togn. Ah! Nga né? Wa baxna bam soti li da lañ nan ñoomono sante mëna wélé wa police lan nga ci tek Tata Fatou Lobé sax sama yaay la ah kula mat yaay te nga xam ko di nga wax ba yëkëti dënam waxi dof lay wax ma waxu add bepp ñu dégg ko té nak waxi dof di nga ko yëkëti tégué ko né té wax waxi nit nga né ndax té ab dof kenn du lako ya mom xew më atal na ré li ñu tuddu xar ni mais police est ce que xam nga né tay ji waxi nit ngay wax né ko final waxi nit lay wax i ané ki ka wax abba police mo wax lol meme touti rek ma regle ak mom police moy tour ton yaayu jambour musu wacce ton kenn ba wax sa yaay wala sa papa ah bu faté né Tata Fatou Lobé yaayu jambour la di kuñu laalon sa yaay ba fekk sa yaay mu tok ñu saga ko tay kenn du am jamm té sax ku ci nekk war nga wormal yaayu jambour nek ko li sa yaay rek tax gis nga ku wégul sa nday do wék dayu jambour deug du rombi nop motax police ma bëgg nga ñëwaatal ma ci li nga wax Tata Fatou Lobé ba mer parce que bo nekké yaay ju perte yaay jo xamné kèn nawlo lo ci aduna sa morom artiste yépp ci aduna raw nañ la yow lula perte lo ci aduna ak lila fay lo muy casino ci aduna lo am carte nga ko da ngay jël sa cassette sa dem carte ko def ci kaw dem carte waye waxi roubé la bo xasse ba du casino jeu yi dañuy commencé ñoo fatou kinte kin fatou astaghfirullah wa police mi kan moko wax ni Tata Fatou de bingo ku ne fay dem même ki lako wax sax day dem bingo koku bingo na ba bingo sen wa keur muni la bisina Tata Fatou yo tamit wacce tension bi da nga tele sa or waye waxi roubé la jaay lu ne def ko ko ci and da nga perte di amoto or ay problème rek ay tak soy so wala dem xew rek ay abay or muni ay police lan mo la ci leer samay or musuma ko tayle doomu adama yow gisal yow gennal ma say or yo xam ya xam auto yow tekki wo dembu do tekki tay do tekki suba yow ni nga melni sun borom mo lay wat misal mun ta wessu nga melni sa kanam gi ken xam loy ndru yaay barke alquranu karim budé ba nga def tekki dembu ndru wok ndoxum ci di yalla gisal rasulullah e police yaangi dépasser dé yow kula gis sama ekip bi boko xolli won da nga ko jabet te yow lendami da nga jabet yow do mu med nga ya cheikhul ibrahima baba lamine jassi lomu yor carte ko da nga yor say sayma dem bingo ñu kay lox ba nga jeex nga dem tayla say or bu pat ba tayla say fer kon yomi yawla tayla eh astaghfirullah do ya bon il faut ñu arrêter li nañ arrêter li ça ne marche pas effectivement mais police mi xana da deug liguey jambour te yegu ko nit da ngay fonto sa morom bu don sa yaay la do bëgg ñuy tuddu ay feram wala ñu nan day kat nga wax moy deug parce que fola rek da ngay selli rek japp yaay jamm wax lo neex ba pare nan dama don kaf eh buñu fonto la la wax sa kaf yi ne ñeuk na muju caméra yi lay fekk ci ak interview yi bu tax nga yaf nit ñi ay dama siw legi amna buzz bu tax ngay fonto nit ñi ay way police mi mal da ngay ruux di police bu re dañ lay ruux yaangi ci erreur police bu nekké dañ la yoni bu yaangi ci erreur police bu nekké ne da ngay togn bu yaangi ci erreur ndax te kat togn amul galaj mag mo rew mom yalla ci yalla musal police bu nekkone ne togn ak max kif excentre bu baax lay don ndax te fu demone togn rek yekati na xolo nit togn rek lay def doto centre fenn ay waji nañ jox ci ñu mag awa bax na may wax nga nan kay day def ni wa police mi nga fa ne buñ doon def concours rew manam ki gëna rew ci aduna bi du jël coupe bi nga fop fama baye ko ca mbour ñoy jël coupe bi ah fofu mom xana ay boy ñoy genn ay pa ñoy genn rewane ne mom amul benn ñariñ nga wax moy deug xam nga lu ñu bëgg nga lem sa gën ba mu romb awa fal yo fan ngay waxe sax batine lay waxe nak batine melni mi batine lay waxe afal waccel ali waccel tension bi ba tax na police lima lay wax moy Tata Fatou sa yaay nak te yow xalé nga xalé bu joomé ti yaayam waw xalé bi day balu yaayam kon d'accord nga ni da nga joom sama yaay ak kon baxna len rek mo ci dess djegal ko te tup te bal ko ak ndax te togn du galat mais togn djegal ñu djegal la amna barke alcorane kari bu le dama la dépasser yaay boy man ma lay balu ak fi nga warona balu dafa trop tard ma lay balu ak bu baxa bax bawlis balu ñu la ah eh astaghfirullah balin ko rek amna am solo man personnellement balu ma la do len ko bal te yalla rek tax ak ci wër bi sel bi ñu nek balu ñu la kon bo ngeen balku ak bal ñoo ko rité buñu ko rité balu ñu la mais c'est honte te ngeen ko bal bal ngeen egg ci yalla bala yalla di la laaj seen digënté da koy bal wala no koy def légui yo lo koy tontu kon mané ko balu ñu ko muni
mande dama rus gatché dama bëgg ray fay gam dama wax ni dem de bawda mané balin ko ak la wax yalla mi ñu sak sax chaque jour ñu tonko mé day jéggelé di jëlélé dëgg du romi nop wa Ousène xam nga ndey fatou mi di wax ndey fatou sama xayla dama bëgg tayal tax kon bok du len wax ñu jéggel police mom ak yaayam wax duma dama bëgg sori na taram kuma akaji ay yaa gi nga xamné kat police dula aksi du pam aksi ma def fatou la ak fatou la mu aksi ma ak ta fatou ke xana ñimé wul wax dara la fo dama lay wax lu suku suku nabaday ngani ma de goma de desena la deg kay xam nga suku suku nabaday dedet lu suku suku nabaday la lay wax ba nga ma sup wala nga may suku suku nabaday ma gisente ak mama ndoy ñay ndank man de li la wax mbayini lu ngeen wax am ñun li nañu mëna wax ndoy ñay assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bu ko defal ñu bay mam mu ñaan ba benen yoon rek Amin. Parfa varisa ta.